أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وسلم تسليما بارك برم توا خدم رسول مبوك جوليدي مبوك طالبي مبوك ريومي اك بريم ريو mbolem koy jakarlo ak sunu jëm ju doyo di ba ngay deg sunu kaddu bi man sen mbokum talibé di sen mbokum julit nonga di serigne salihu sam ma dik fi ngir fasiyene def wenn waxtan wu teunk wala lu ci ndigal ngir labiré ak jubanti mu jëm ci tontu sunu mbokum julit mi ñi wax cheikh saxu té yëkëti won ay cadre fan yi ñun ñëpp ñu déggëndoko ci mbirum Serigne Touba ak mbirum yoonu murid ak la ca aju bo mag légui nak mbokk talibé ya ngi may woyé fune ak dima dikkelé ci fune di sapp ngir ma def ci ay léral wayé bo mag légui dama ci amagutul ndigal té ñun duñ def dara ci lu ci ndigal ma ci dogo jot nak ndigalul suñu kilifa ngir def ko ak la bi da nak lañ koy tuddé ak djubanti ndax li tax moy waxtanam wowo kat diglu nañ bu baax waye do ca bare da am ay ñumté ñumté nak lima japp né moko andi moy ak ñak xam nak luma laal lu né sun la ci léralé ba kum bëgga ca nekkon nga xam ko dé daal tudd ak la bi ré deung yi ci nek yeesu nako jubanti de man na am mo sabab ci yow ak leral kon bu fekke yalla rek ko lalon lay bi rek gogu man mako jariño su fekke nak wax ja lanen ko sabab lola mom lanen la waye bu de ngir rek jangale nak ak xamle lola da safa nok lola da mel ak reere da ca nek ak ñaka leer bu ko lim do wax ñaka leer lu bëgg ko ci leral tam suñu katan jublu ci yitt léral la képp koo xam ni dégg na ko te mën naa am ab tonxamam limu wu ca noona mën naa am it ab pas-pasam ki Serigne Touba limu wu ca noona mu mën a jur laneen ñu jublu ci laa birawaale kooku ni ngi ciy jublu nag fas yëpp fas ko yéene def rek ngir jëmmi Serigne Touba ñu ñu yaakaar tey ak ëllëg waxtaanam wa nag lu yaatu la waaye mel na ni ci ab tàmbali ni mu ko tuddee mooy fas yéene andi aw waxtaan woo xam ne daa jëm ci ñàngaleem Serigne Touba ak li ñuy wax yoon murid loolu mu tuddee ñàngaleem Serigne Touba nag la ca gën a feeñ mooy daa réere ñàngaleem Serigne Touba ndax bi mu ubbee waxtaanam dani Serigne Touba moom ndawul yàlla la ku suñu borom yebal di ko yeesandoo diine muy ab mujjadit la li may wax jamono bu nag ne suñu Serigne yee nekk bi moo xam mbàkke-mbàkke yee ñii tuddee njaboot Serigne Touba ak ñu mënti doon ñoom Serigne Touba doon mu jaddit da leen a arrangé wut ndax Serigne Touba su wëree mu jaddit day tegtale ne ginnaawam dana am ku ko wut te suñ borom ñu waxee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa maa muhammadun illa rasulun xadd xalat min xabdihi rusul Serigne Touba yi du weesuwul loola loolu nag njumte lu rëy da cee nekk ak ñàkk xam naam dëgg la Serigne Touba mu jaddit la waaye Serigne Touba du mu jaddit kase benn ñaareel ba mooy Serigne Touba ni mu nekkee mu jaddit daa wuuteeg ni mu jaddit daan nekkee mu jaddit Serigne Touba mbirum daa wuuteeg mbirum ku ne loolu it yàlla ko ci ber wéetale ko ni loolu nag ma fas ko ko yéene leeral ba mu leer ba ma xam na Serigne Touba nuroowut ak
kenn ku fi mussa jaar tudd mu jaddit kem ni mu wanee ni doon na mu jaddit ta na muy doxale it ay mbiram sañ-sañ ba ko ci yàlla jox amul kenn ku mussa toj ci place boobu yi am ci sañ-sañ bu ni mel dëgg la mu jaddit moom lu wér la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ci hadith bu leer ne inna allaha yabxasu ala raxsi mihati kulli sanna man yujaddidu diinahu ala riwayatin abu daouda nettali na boobu hadis bopp téeméeri ab yone yàlla dana yebal jëmm jot mooy yeesal si diine lislaam am ci loolu lu wér la Serigne Touba bind na ay yoon lu tegtale ni moom mu jaddit la ci bind yu wuute yu bari ndax Serigne Touba hadis bi bi mu leeralee ne kon mu jaddit day am mu jaddit nag daa ami sart jàngale na ko ci biir waxtaanam ngir nga xam ni Serigne Touba wuuteeg lu dut moom mu jaddit téeméeri at lay yilif jamono téeméeri at yi mën naa dund moom lu ëpp téeméeri at fi ne bu dundoon téeméeri at ba mat te yàlla dogal sax laqoo gut yilifatut jamono ci biir téeméeri at ya am na keneen ku ko doon buñ ko xamee ak buñ ko xamul comme téeméeri at yi mat na benn mën naa dund it lu yées téeméeri at bu dundee lu yées téeméeri at it te diggante bi mu yilif jamono ak bi muy faatu matul téeméeri at ba tey kooka moo yilif jamonoom moo tax mbiri yàlla daa ami secret na mu koy yilife nag nit ña duñ ko xam waaye téewu mooy borom jamono ba tey bu téeméeri xase xadi at yi xasee mat nag day am keneen ku ñëw wuutu ko wax nga dëgg loolu sax xam naa moo tax nga ni bu nu nangoo ne mu jaddit la du leen arrangé ndax day wane ne daa wuutu woon ay nit dañ koy wuutu ñoomte li nga juum na ki wirum Serigne Touba ngoo Serigne Touba tegtale na ne mu jaddit la ci mbind mu bari ndax làkk sukuriya xala taj diidi diinin nabiyi raafihil juddoodi maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo def ma yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko waxee ci lil mustapha nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu comme ni mu ko waxee ci nasafatuho kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu insa arabi ubayin bari na nu ko leerale luy tagtale ni mu jaddid doon na ko waaye ni mu ko doone daa wuuteeg nu ko kone musa doone mu jaddi téeméeri at ak la yilif jamono te Serigne Touba bi mu ñëwee ba feeñ ci almu jaddidam da caa teg ni moom nag mu jaddit gi mu doon amatul fu mu yem fii ba faw mooy borom jamono ji amul kenn ku ko ciy wuutu loolu it da ko bind ci nu bari sañ-sañ boobu Serigne Touba am sax xam naa ne dulooy xam ndax nit ñi jéem a xam Serigne Touba moo leen jëleeral sax tog koo kenn mënu ko xam bassaranil baaxi bi an nii baaxi waqaada lii mawaaxiba subbaaxi yàlla mi aji sax gi moo ma bëggee la ni ma yow Ahmadou ku fi sax nga doo faatu te womatal naa la may moodeem ña jiitu woon yemu ca mu leeralaat ngir wane ni ak mu jaditam amul fu mu yem moom Serigne Touba daa di wax ni lii tay yebal omra wa yahdi bi sumar xiinan fa xiinan ayru haadin qad xamul yàlla moo teyal sama dund gi man Serigne Touba ba mu doon dund gog kenn mësta dund dund gu ni mel te kenn dootul dund dund gu ni mel faw moo tax dund gi sax kiimaanuk rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xustu xayaatan laa turaa li xayri mux gi satan baanat li usni xayri yemu ca yàlla def nag may borom jamono jii muy xarnu bii comme ni nga ko waxee yàlla di gindi mbooloo mi ci man xiinan ci bii jamono waaye fa xiinan ak yeneen jamono yi ci topp faw xayru haajan xat xamul jamono jii mana ci man la yàlla gindee mbooloo mi waaye ak jamono yi ci topp yépp baatub xiin baatub arab la bu bari firi xiin dana firi ñeen fukki at comme ni alquran ni xala ata ala al insani xiinun min addahri lam yakun chey an maskura fa mu xiin 40 ans la cay firi bi mu bindee mam aadama diggante bi mu ko defee ban ak ndox ak ba mu ciy wal ruu def na ñeen fukki fan ñeen fukki fan mu tolloog ñeen fukki at yi addina mu wéer ko ci buntu àjjana ndax téere yi ñi dañ ne ñeen fukki fan la ñu ne ñeen fukki at la ci addina
kon hin dana fi ni 40 ans comme ni mi filé ñen fukki fan baatu hin dana fi ben at comme ni alquran waxe ni alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayyibatan kasajaratin tayyibatin asluha sabitun wa farfuha fis sama tuti ukulaha kullahin bi ithni rabbiha wa yadribullahu lam tara lin nasi lahallahum yatafakkarun fofu ma ngay wax megnita aljana ya garab ya sen megnit ya ñang koy wittu par at batum hin la ci jëfëndiko kon hin dana fi ben at niki nonu hin dana fi ab xarnu moy témiri at waye sax ëpp na lool hin man na ñew di fi lu sax bak comme ni alquran ni falawla kanat qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qawma yunusa lamma amanu kasafna hanum hasab al qisi fi al hayat al dunya wa matahnahum ila hinin ila hinin joju moy ila abadin ba faw kon hin dana fi faw motax serigne touba itili sa ñaari hin ci bir bayit bi li tayabal humra wa yahdi biz zumar hinan bu ndeke gi xarnu la xarnu bi ma nek yahdi bi as sumar khairu hadin moy fahil ja yalla mi khairu hadin yahdi bi as sumar hinan xarnu bi ci man lay jinde mbolo mi waye fahinan fi ba faw xarnu yi ki top yeb man ni may ki fi nek te amul kumay wotu bin nan nako fenen ab qaytani tayyib talil azmana wali wahabta ruha wal jismana yalla saxal nga ma fi man ahmadu baduma fi juk dama fe sax nako telal nga ma yit jamono yi newut yalla may nga ma jamono ji saman moy mufrad al azman moy jam mufrad moy ben jamono saman azman moy ay jamono ben jamono bu ci nek temiri at la motul saman bu weso saman nga def azman moy ay temiri at na jamono dina temiri at la mata ñu nane khutbu saman ben jamono rek la dum khutbu bi saman jep na boko dewan ci at 100 ans la serigne touba dana yalla joxuma jamono ji jamono yi nga ma jox faw nu jima xam mbirum serigne touba ba nopp dog di ci wax joxuma jamono ji azmana jamono yep nga ma jox man fi ba faw ma yilif jamono ji mu melni aji laat da ko laat ci m xel niko xana kon yow da nga fi dul juk da nga dul faatu nda bu fekke ya fi nek ba faa te kenn do don xana do faatu wanen xabbu beyit bi mo tontu laaju koku don laaj bu fekkone ni amna ko xey laaj moy wali wa habta ruha wal jismana nax yalla dama may sama gro ak sama yaram man sama gro ak sama yaram mako mom te nit nak lu mom da koy sañe sañe defandiko num ko soobe lol nak ay jax la munu ko jax yow nak kenn ko ne yalla mom sa gro mom mom sa yaram motax xamoo sa kan nga fi dige alquran wax na ma ta tak ci bu xadal ak wama tadri nafsu bayyi ardin tamut nit ñi li ñak momi seen bop lolo tax kenn xamul luy xew ëlëk yow kenn xamul kan ngay faatu kenn tamul fay faato nak kenn momul sa bop ta ko la mom lam cey def du la tangu serigne touba na dañi wali wa habta ruha wal jismana yalla mi mom sama ru ak sama yaram may na mako man ahmadu mako mom mako yirif motax dama fi juk lolo nak xamna ni sax ak doko atal ndax ñun serigne touba dang ko xam lay firndel ni yow da nga ju motax nga ni bu nang won ni mu jaddit la sen nguur day jeex ñom duñ bañ ñu jaddil la dañ la gëna xam ñu serigne touba yow benn témir at la mu jaddi di def keneen ñew serigne touba bimu fi nekké ba 1927 moy atum wam sasin ta am momi ci la def secret bi ñi wax naan ci la démé touba ta ñun ñi dimbali ñu xamni koko dem fenn ci at momi la bind la tax ñu am nimbal ci loola 27 la ko bind ci ndjaré ki ñëk gis min ni moy seigne mourou moussa ta bim ko gis fekk nako mu def lolu ñuy tuddé ak faatu moy khatimatul munajati bil khat bala nexé nga ni khatimatul munajati bi khatim min yépp ñëw na ci bo démé ci qasida ga serigne touba dañi lam tanhuni muqaddamatul maut وقد رفحت بالبقاء صوتي من سيرن تبا لي جيتو دي صاح دوما جوبلو لي جيتو دي موي لان سكرا وخنت ملاك ديما تا توب دوما سكرا صاح باي فات
ca wax joo xam ni moo lay wan ni mënuo ko liggénte yow, man mënuma ko liggénte, keneen mënta sof ba liggénte ko mooy jii wax. Yëkkati naa sama kaddu di ko seereloo yàlla képp moom mi fi sax. Ndax ku dut yàlla mi fi sax mënuo koo seere ndax mënuo ko xam. Ndax keneen ku dut yàlla da ngay faatu, te ku faatu da nga wuute loolu. Ki fi sax rek moo mënta wuute loolu, te moom rek ko mën a xam. Ko Serigne Touba moo ne du faat, loolu kenn waxalu ko, moo ko wax. Ba nopp bi gën koo leeral nag boppam ndax waxut waxi baatin faatu yii comme yii nga ni nga ko xamee wala tax si ban nan la siina xotinu fii sa bii di ndaay am waatan bal axyaun hinda rabbihim yursaxuun seen bi waxut foofu na yàlla moo ni ñi dee ci yoonu yàlla bu leen njortoo ñu faatu ñoo ngi dund waaye fasiyeen borom la ñuy dundee siñ bi nag waxut ci waxin woowu ñoo ngi seen dund baatin la siñ bi waxut loolu diglul bu baax da caa tëg ni kullu nafsin zaiqatul mawti yàlla wax ci alxuraan ni bépp bakkan bu mus dund dana mus dee kon kuy dund da nga faatu xam naa ku leenaa leen mu andi laab nu aaya bi ngir wan nu ne moo nu gën a xam aaya bi te moo nu ko gën a gisit te fàtte wu ko waaye da caa teg ni maha tawajjahahu ilayhi bi qadri xasamati saatihi bila tawjihi shay'un minhu ilayhi abadan wallahu ala ma naqulu wakilun daf ne yàlla mi wax kullu nafsin zaiqatul mawti moo faral boppam dee di ma jublu man Serigne Touba dee moomu di jublu bakkan yi yàlla mi koy yebal ci bakkan yi far na mu dox diggam ak ñëw ci man man du ma fàttu dara lu bokk ci dee du ma jublu loolu waxi Serigne Touba la te bi mu koy bind wam sa sin la 1927 gi nga jàpp ne ci la mbiram jeex booba la doog a bind lii yesalaat ko pex pour ma gën laa leeral ca biir mbind ma mu wann ne ku fiy dund la dafiy sax te bukkut ak dunduk baatin comme li ma la waxoon ci aaya bi léegi ñu yàlla ne ñu ngi dund waaye hinda rabbihim Serigne Touba da ngaa teg ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi l hurufi yujaayiru llaaha fi dunya la wax waxul fi alaxirati waxul fi llahi déedéet waxul fi rabbihim fi dunya fi dafhi wal jalbi bada arbaa miati kulli sanna bada haada alqati almuhaqiqi wallahu ala ma naqulu wakil li leeral Serigne Touba dani ki bind mbind mii nag ci 1927 gii yàlla bind na ca talimaam nga ni dëkkaale naak yàlla ndax moom daa bokk ci turam yi jaarullahi ki dëkk ak yàlla ku dut moom nag mosoo tudd loolu fii ci addina nag la ne te dafiy sax ak yéen di leen ñoddil njariñ di leen joñal lor fii ñeenti téeméeri at ginnaaw mbind mii arbaa la wax baxda waxul la ko jiitu de ginnaaw mbind mii ginnaaw bi ngeen jàppee ni làqu naa na leen wóor ni yàlla saxal na ci ësël ci xalimaam nga ni dëkkaale naa moom te sax fii ci addina di leen ñoddil njariñ di leen joñal lor ginnaaw mbind mii ñeenti téeméeri at xanaa loolu mooy ñeenti xar te diggante boobaak léegi benn xarnu bi sax mëta guddi te boo xamoon sa at yami wax da nga xam ne lu sax la waaye même boo xamut loolu boo yemoon rek ci at yi nga xam ndax yàlla benn fan ca moom dana wecc ci junni at ci nun alxuraan la wa inna yowman hinda rabbika ka alfi sannatin mimma taxudduun alxuraan moo ni fasiyeen borom benn fan wecci na ci yéen waa adduna junni at te Serigne Touba dañu daa dëkkaaleeg yàlla kon ci yàlla fii ci addina ginnaaw mbind mi ñeenti téeméeri at yoo xam ne mi ngeeg noonu dinu ñoddil njariñ dinu jañal lor boo déggut ni loolu lu sax la ndax benn fan bu ne mën naa wekk junni at sa dégg bu gàttee ba toll ci nga xam ni atu addina la it ñeenti téeméeri at mata guggal yi boobaak léegi defagut benn xarnu mooy téeméeri at kon boo ci jàppee ni mbirum Serigne Touba jeex na ba defee ni ku nangooti mu doon mu jaddi du la arrangé ndax kon day wane da ngaa nekk ci lu jeex da nga réeri Serigne Touba moo la ko teg mbirum Serigne Touba mi ni nuróole ak la nu xamoon la nu war a ba Serigne Touba du ko nuy xam Serigne Touba lañ ci wax liñ ci xam nun dong yi néew yi képp li nu xam ci Serigne Touba ñi mu mun ko wax nit ñi ndax ku nga waxoon nga taf say bakkan te billahi wallahi taala bu boobaa kaamil bu ëndi nu mën a waat ni loolu ñu xam lu wér la te taxut nu xam Serigne Touba Serigne Touba du ko nuy xam mbiram waxuma sax daa wuute mbirum mu jadd yi de déedéet waaye bind na ni sax daa wuuteeg mbirum lan bi yow yeeg mursaline yi loolu nag lu rëy la ci ku xamut waaye Serigne Touba ko wax ngir nga xam ni Serigne Touba du ku ni xam loolu da koo bind fii ci njaarin
moo ko bindal Serigne Mbacke Diouf maa ngeeg minni mi booba daa dugg xalewo bay ubbi bi mu ubbee yam ki Serigne Mbacke Diouf nga ko ana ko toll fii mu ne ko man la Mbacke Diouf mu ne ko yeggal suuf mu yegg suuf mu ne ko dig de la noppee di Alexandre mu ne ko jërëjëf Mbacke mu ne ko xam nga lu ma wax mu ne ko déedéet Mbacke Serigne Touba maasaleel boppam suuf si bindal ko lii ma lay bëgg a wax ginnaaw bi mu ko bindee Serigne Touba ko jox ndigal mu sotti ko moom garde ko yàlla def taw fi bu ma jot ci lettre bi Serigne Touba da caa bind ne amruka jaawasa amrul anbiyaay wal mursalin saa borom nee na ma sa mbir day jéggi ne mbiri lan bi yaw yeeg mursalina yi te bindal na boppam feneen ci mbindi mu leer mu ma yor ci tarjumaan ne sayyaranillahu fawqa jamihi al anbiyaay wal mursalin yàlla mujj na ma def ma kawe mboolem anbiyaw ak mboolem mursalin loolu du sax lu nit ñi mën a xam déedéet waaye li ma ci jublu ba andi ko jubluwuma ci wax nit ñi lu àttunu ngir mu andi leen ay jafe-jafe déedéet damaa bëgg yow Mbacke sax ma di la laabi re ni wuuma la Serigne Touba mu jadd bi mu doon wuute naa mu jadd tu ku mos a doon mu jadd waaye Serigne Touba mbiram ci jëmi boppam moo wuuteeg mbirum ku mu mos a doon mbiram lu la wuut ak mbirum kenn bala ngaa wax ci mbirum Serigne Touba na fekk nga xam ci mbirum Serigne Touba waaye loo xamul ba ca wax Serigne Touba du koy wuutu Serigne Touba ku fi sax faw la Serigne Touba du koy faw mooy yow sax li nga wax Serigne Touba firi na ko di da nga ni bu nangu woon ni mu jaddit la day tegte la ni kon seen mbir day dog ndax day wane ni daa am ñu ca wuutu woon day am ñu ko cay wuutu kon mbiram day jeex loolu nga wax di dëgg la waaye dalu Serigne Touba Serigne Touba yi nii la ko bindee da ni al mawtu inqitaahu al amri dee mooy dog mbir képp koo xam ne sa mbir a ngi dox ba dee dikk sa mbir dog na keneen kay kuy dund la mbiram di dox léegi loolu da ko bind ba mu leer waaye da caa teg ni wa umuri laa tanqatihu abadan man nag samay mbir man Serigne Touba du dog faw fii ba faw sama mbir a fi nekk te mooy wuy faw loolu nga xamul moo tax nga jàpp ne mbirum Serigne Touba day dog kon bu boobaa nguur gi jeex nga leen ñëw Serigne Touba yëfam du dog lu mooy yow mu jaddit wax nga dëgg rasulullah salaa salaam lay doon bu dikkee diine lislaam lan ko yesalloo moo tax du yesu diine al yowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum lislaam diinan lislaam moom noppi na amul lu mu cay yokk amul lu mu cay wàññi loolu dëgg la kon ci lislaam rek lay yow kon ci ñan lislaam it lan ko yónni mu leen di jeyantil li nga xam ne da caa bokkoon tan génnu ko ca ñu dugalaat ko ca la ca bokkoon te xamunu ko te dugal nañ ko ñu dugal ko ñu tagowaat ci yoon mu yeesalaat ko ndax moom kon du génn lislaam du génn it ñan lislaam mu jaddit pour nga xam ne Serigne Touba nag mbiram kenn xamul lan la mooy mbiram daa weesu rek ñan lislaam daa weesu sax nit ñëpp ñii lislaam ak ñi dul ñan lislaam weesu na sax nit ak jinne ak malaayika ba ci bàyyi mee yëpp xam nga lu mu bind kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi l hurufi nusiha ilayhi manafiha al biladi wa manafiha al hibadi wallahu ala ma naqul wakilun yàlla bind na ci xëlimaam nga ni ki bind mi ni mii te mooy moom Serigne Touba mbooleem liy jariñ àddina sépp la wax al bilad ak mbooleem liy jariñ jaam ñépp nag la wax waxut ku gëm muslimin moom i déedéet nit jinne malaaka bayima jamaadaat xayawaan ñépp ci lañ jaam ñépp li leen di jariñ ak àddina sépp wala nga këpp li leen di jariñ yàlla nocc na ko teg ko ci loxoom moom borom bind mii di Serigne Touba daan ne lii nag yàlla rek ko seere maa yor njariñul ñëpp Serigne Touba bi mu feeñi fi pour waa lislaam rek déedéet daa yor njariñ loo xam ne ëpp na waa lislaam ëpp na ñu tudd murit ëpp na ñeneen ñu dut ñoom ñëpp ci xaj moo tax ni mu wootee moom rek ko mos ni wootee waxul yaa ahlal muslimin Serigne Touba dani yaa ahla barri yaa ahla bahri hoojooli barri bahri saqay kon boo xamoon bi Serigne Touba doo ko nuróole ak mu jadditam ak nga leen mu jaddit li la dal nag daa bari ñum dal ci mbirum Serigne Touba ñàkk koo xam te kenn du ko xam sax waaye réeru gopp baneen bi ci dolli ko ngir nga xam ne Serigne Touba nuróowut ak kenn ay mbir mu jaddit bu dikkee day yeesal lislaam jaar ci yoon wi woon ko gaañ nangam ak nangam waaye xoola Serigne Touba ni mu defe dafa bind ne ihlam bi ann allazina taxallaxoo biya law laa taxalluquhum biya
la daqalun nara muddatan ba'da mawtihim wala muddatan dadini qabla duqulihum aljannata allati yuhitul mutaqqun lolo tax wa arada allahu fil azal innani akunu safihan li jami'i tilamisati nena lola sabab wa adkhala fi qulubin nasara alkhawf minni ba waxni wa fahalo ma fahalo ila akhirih serigne touba dani ñi addi ci man xam leen ni buñ addi wuton ci man ginnaw seenu faatu da nañ dem sawara donte ab dir la donte ginnaw ba da nañ dem aljana dal ne lool nak la yalla xam ba tax mu nam ci eusel ma ram samay talibi yep ram ma la xed wi lolo wara mu tabal ci xori nasara ni ñu ragal ma mu sabab ñu sabab si ñu sabab ñu japp ma ma toggo natu yi toggo choona yi ñu di ma lor ma di ko toggo man kep ngir jariñ ñep ban mu jadd tam mu sa def lol mu jadd bu mu sa toggo choona yi toggo natu yi jël lepp ñu di la lor di la def lepp nga bayyi ñep ku ne nekk ci jamm di añala ko neex nekk ci la ko neex bo noppé ba toggo lepp ba bo di ki ne yeen ñep mu ci ngeen ku mu sa def lol mu jadd du def lol dedet day ñew rek wala wat yoon wi ko ci aw jariñu ko ci aw yaak yaak waye ne dik ne xaar leen jall yow kep togo yep defal ko bam bax ñep jariñ xam nga ni serigne touba nuro wut ak dara lolu buma ko topé mëna jël temps bi yep dama bëgg dem ci deuxième point bi ndax yi ñu teural mi yoonu murid ni du lenn lu dul ab xaat ci diine tayit duñu serigne touba jangale serigne touba ak ndawul yalla lu mën ci doom dama wax jamono bu ne kenn ku ci saña ñew du wut ab xaat ci diine amul ndax ñoom leer na leen la leen seen borom yoon nii xam nañ ko te duñ ci wàññi dara duñ ci yokk dara sëñ tubaay foofa la tegu la ko bare moom santoon yokku ci dara wàññiwu ci dara nam ware noonu képp la ko defee te loolu mooy ñëw yeesal diine jàngale ko ci njàngale win wa nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la ci doon doxe te ci loolu it la yar ay ñoñam lii ñuy wax yoonu murit du la sëñ tubaa sos jamono bii ñu toll suñuy xool dëgg dëgg noonu mooy ñi nga xam ne ñooy tuddoo murid di ko wutal ab xaaj di ko wutal ab tariixa di ko wutal aw yoon ndax nit ki la ko borom santoon mu ñoo def ko sa defin wa gën a rafet bàyyi koo fi ay nit ñëw taxaw fi aw yoon dig ko tuddale ma dig ko moomale loolu jafe-jafe mun koo weesu tariixa bi ñuy wax muri bi ya loolu sëñ tubaa sosu ko ku ci nekk it jàpp ne taalibu sëñ tubaa nga sa bopp ngay nax ne sëñ tubaa moom lam jàngee dafa leer ndax lam wax ci waxam yu mujj bokk na ci waxtaan yu mujj yooyu bi nga xam ne dafa toog sëñ nga xam ne boobu sëñ moom la mu jóg dagga na moom la doon tariloo alxuraan bi ndax dafa doon jàng sëñ tubaa da daan jàngee ñett yi kepp ak am ñett yi kepp am muumin kaafir naafiq beneen da ngay doon ku gëm wala nga doon yéefar wala nga doon naafiq te ba nga koy jàngale ci loolu la ko waxee dama commencé ci baqara suñ wax mi la mu jóg dagg na mooy tari alif lam mim ba bu ulaay hum muflihun mun a ko ñoom ñoo ñi gëm inn alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum alam tunzirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhimun mu ne ko ñooñoo ñu wéeti mu ne ko wéyal mu tàmbalu min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi laaxir wa ma hum bi muminin ba ci ulaayka alladina ishtarawu ddalaata bil hude fa ma rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin mu ne ko ñooñooy naafi moo lay xamal ne yow nekkee mbirum sëñ tubaa da nga caa gëstuwul ba nopp di ca wax ñu ngi ca yow da ngaa tëniwut ñu bari baatub ay murit yéen murit yi yéen murit saalix yi sëriñ tubaa ci làmminam lu jógee mu di ko wooyee murit yi waaye jógewut ci taalibe yi ñoo ko sos ginnaawam ndax nee nga ñi gën a doon ay noona mooy ku liggéey lislam ba dem jóge fi ñu wutal ko ab tariixa di wooye seen bopp ay murit nangam ab xaat la ci diine nangam ak ñàkk a xam wóor a wóor a ci ne baatub murit jógewut ci taalibe yi sëriñ tubaa ci jëmi boppam moo lu tudde ay murit moo moo ko sax dolli ay murit saalix te daan ni ni leen def ay murit it ba àgg liñ ci saalix mooy doon gi ma doon seen sëriñ loolu nag dama la koy wax ci dalil bu leer waxu doon gi ma doon mu jadd te leen ko def de doon gi ma doon seen sëriñ
muy firi bu baax la seen ablaat ne woon koo xam ne boo ko jàppee na wooyee la am murit. Soo ko jàpp tut dootu ñu la wooyee murit su wax murit moo tax. Kon murit jàpp gi nga jàpp ki Serigne Touba tax. Loolu lépp Serigne Touba ko bind ci lu leer. Daa am ci mag ñi koo xam ni daa bindoon Serigne Touba leetar ci géej gi bi mu nekkee ci géej gi di ko wax njàqareeku tiis ak jaaxle gu mu am ci ëllëgam ginnaaw bu faatoo jamonoy faatu gaag diir bàmmeel waaye njaag ki amut morom bind ko leetar tontu ko. Leetar bi dani ko bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fa inni qad jaani minallahi tabaraka wa taala kitabukum maha ahmanikum minallahi al-azizil alim tekkini fahlamu ayuha al-muriduna as-sadiquna yaa Serigne Touba tayaqqanu bi annakum minallaminina hinda ruhyatukum kullama taqafuna min wa hinda quruji ruhikum wa fi khabrikum fa'lamu anna al-malakaini as-sa'ilaini yahrifani saykhakum an at-tawajjuhi ilaykum bi su'alihima wa salam li leer man Serigne Touba da tuddu yalla julli ci yentam ba ne ko sunu borom day andil na ma sen téré yi andil na ma yit seen jëf yi daa ci tëj ni xam leen ni yéen murid saadix yi sin bi waxu ni ayuhal muslimoona ayuhal muridoona saadixoona la wax xam leen ni yéen murid saadix yi kon baatu murid yi saadix yi Serigne Touba ko wax yéen murid saadix yi xam leen ni na leen wóor ni bokk ngeen ci ñu yàlla sécurité boppam daan ni fépp foo xam ni ragal ngeen faa gis lu ngeen ragal na ngeen xam ni ca jamonoy gis nga du ngeen ca gis lu leen naqari ndax yàlla leen sécurité engagement bu mel noonu kooku rek ku mën a jël yemmu ma ca bu seen ruu di génn na leen wóor ni du ngeen ca yëg lu leen naqari daa cee teg ni bu ngeen tàbbee ki seen bàmmeel yéen murid saarix yi bu leen fekk sàkk na du ngeen fa dajeeg lu leen naqari tegaat te geneen wax yi wane ni li ñu defi murid mooy lan mooy jàpp gi ñu ko jàpp na ngeen xam ni ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel xam ngeen xam ni maay seen sëriñ doy na leen wilif ñu leen di laaj seen bi waxut xam ngeen xam ni maay mu jeddi de xam ngeen xam ni maay seen sëriñ kon moom d' accord na ci doon sunub sëriñ d' accord na ci ñu doon i taalibe moo tax mu tudde nu ay murid saadix tuddee boppam sunub sëriñ ay yow da ngaa gës sunub mbir Serigne Touba bala nga ci wax da nga koy gës kon suñ benn wooyee ay murid saadix moo tegte la ni li nu ko def mooy doon gi mu doon sunub sëriñ kon doon gi mu doon ab taalibeem kon moo fii la si nablaat ni ki ngaa jàpp nu wooyee la murid soo ko jàpp dut ñu waxu murid sooy wax murid moo tax kon murid mooy ñi jébbalu ki Serigne Touba yaakaar ko tey ak ëllëg kon da ngaa gëstu wut mu fa ngeex loolu ba pare ñaata leetar la Serigne Touba bind ku mel ni maam Thierno Ibrahima Fatty ca tàmbali leetar ga ginnaaw am nuyoom da cee teg ayuhal muridu sadiqu al muhibul abibu yow murid saadix bu sopp sëriñam ba jëf ci tàkk taami teggin nangam ak nangam murid saadix la ko woy kon moo koy woye murid kon yow bala ngaa wax naan murid yi ñoo ko tëdde suñ bopp danay gëstu Serigne Touba mu woon woye ay murid baatub tariixa bi yow li nga njëkk a réeree mooy baatub tariixa tariixa nga xamul da ngaa waroon a laajte luy tariixa ba pare ni nga jàpp tariixa ak liy tariixa du bokk tariixa aw tur la boo xam ni alquran andi na ko dinaa la ci jox ñaari yoon yum dikk yoo xam ni lislaam sax la ko tëdde tariixa mooy fi di aw yoon wu jub wu jëm fa yàlla firiwut ab catégorie ab association benn groupe déedéet yoon wu jub wu jëm fa yàlla ma des nu ko tudde tariixa alquran dani yaa xaw ma na inna samihna kitaban unsila min bahdi moussa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alxaqi lu ci tag wa ila tariixin mustaqimin maanaam tariixa la alquran andi te lislaam la ci jublu tariixin mustaqimin mooy yoon wu jub wi jëm fa yàlla ñëwaat na ci fan jàngoo wa inna min al muslimuuna wa min al xaasituuna fa man naslama fa ulaayika taxaraw rasada wa ama al xaasituuna fa kaanu li jahannama xataba wa an law istaqaamu li ki topp ala tariixati la asqaynahuma an qadaka ala tariixati al tariixatu fa lu alquran tudde l'islam Serigne Touba way na ko di ala alxatiixi lum ci teg baabi tariixi aqil wusuuxi kullu ridaayi baabi tariixi googu mooy Aboubacry Ndiaye mu ni ko goore ki day mooy buntub yoon wii di l'islam
ndax sayyidina abubakar siddiq mo wane yoon wi ni gëmé rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon jëkku tagamit mo wane yoon wi tay ci mom lañ roy ak ngëm ndax ci mom lako yalla jall loolu yenen la sax lool way kon batu tariqa gi rek ma ci ñoom kon yo xamul tariqa ni fi di ba pare ginnaw do jëm ni tariqa digé wut ci ñun formé won ko seigne touba defu secret bi ba nopp gañi sos nan ne nga ku goyé tariqa bi tariqa tonga seigne touba tuddu ko seigne touba tariqa di mbirum seigne touba jom nga da nga gëssu mbirum seigne touba batu tariqa bi ngir ma taktal la ni ci seigne touba la jugé wu ci nit ñi da am ku ko laaj amna laaj bi am tontu bi waye tontu bi yow mo la gëna yittel mom la lay jox daf ko laaj niko dama don laaj deug gi tariqa mourid ci gattal moy lan koko am mourid la de deug gi tariqa mo tariqa neena moy aw yoon wu jup jëm fi yalla deug yoonu mourid muy yoon ak talibé dama bëgg nga teunkel mako ndax ma man ci teunku deug yoonu mut moy lan loolu la ci indi sinni bim ko tontu neewu ko yoonu mourid amul dede bu fekkon lu amul da nang ko yoonu mourid gi ma laj amul ndax seigne touba du reeral kan ta koko ñak xamako taxalan xamal ko seigne touba wa amma su'aluka han tariikhil iradati kun ko tariikha bi la ikhtisaran serigne touba niko fal mutabahatu bil ihtiradin zahiran wa batinan wa husnu sanni fi kulli shay'in wa imtisalul awamiri sirran wa alaniyatan ma hatta adbi zahiran wa batinan bi tarki ma la yahni qawlan wa fihlan ila khair salika mimma yatul sikrahu li dal seigne touba ko bind dane ko salat bi nga la ci lan moy deug yoon mourid bu yoon mourid amu ton ke do ne ko kon dana ko yoon mourid amu way dana ko leele ci gattal moy nango topé topanté to do garal moy dingat comme lu mel li nga def to do garal bi nak ci radin ba paré rafet njortu ci bepp mbir mu mëna do sa digg ak sa sëri nango topi ndigal bayyi téré ci lu neub ak ci lu fée and ak nak ami téggin ci sayit ak ci batin té moy li nga ñak bo le ko bayyi lepp lu la amul ndariñ ci wax ak ci jëf dan ne ko gën na gudd lolu waye lolou la la ci tuddal bo ci teunk nga ci deug ak tan bi lolou leer kon batu tariqa le serigne touba jeufaliko ñoom te li gëna graw moy dalil bi nga andi ci ni serigne touba sosu tariqa bo waxe batu sosu tariqa sax comme ni rew mi xamé tariqa ak ñen ñi xamul dañ nan dama ni salu sa mu neena serigne touba sosu tariqa dedet batu tariqa sax ni ñi xamul serigne touba nekku pour ab groupe dedet tariqa day fi ñu jup jëm fa yalla yoonu serigne touba bi rek yoonu jup jëm fa yalla la wo xamni da ko wote ngir yobbo ci yalla minallahi dama jige ci yalla ilallahi ta jëm ci yalla rek lay def ayna muridullahi ana ñi nam ma dem ci yalla wax nga deug murid moy ko xamni yalla da kay yittem suba ngon bu deug becc dem ci yalla yittem way nit ñi xamnu won fu ne jaar ko dem ci yalla serigne touba moy ki ñew nak xal aw yoon wo xamni kep ko xamne ci yalla joju ngadun xey bil qaddati wal hasiyi yuri doona waccahu yalla rek nga sopp comme ni nga waxe ci aya bobu te yenen aya ñu wax na ci lene seen yuri doon waccan day ñooñu nga xamne yalla seen yitte te xamul won fune jaar ma ngi len yegal ni man ahmadu ñew na ñew len ngeen boot sama ginaaw mo yubul len ci yalla lolé nak bayyi wu ci khadir bayyi wu ci kutudu tidiane bayyi wu ci abdini ta ko kiri ci kanen kep ku yalla yittel bo dikki ci seigne touba mucc nga bi amna ni himman wa mafsamun wa marasun faman arada al khayra man gogu mubarakha la ci tay daari ni fal yarus bi yoonu serigne touba wu ñepp ci lanu kon bu no xé tay xam nit ko ab group dedet waye nak serigne touba sos na yoonu jup bu jëm fa yalla wu ñepp bu ci yalla té lool moko waxal bopam né nga biñ ko laajé fukki laaj ak juroom da ca bokkon laaj sa tariixa bi ci lan nga ko sos touba nga sax serigne abdourahmane mu baax mi mom daara mo te na firi na wax ja deug na firi nako waye xamoon na ko firi ndax lam ko firi lu jup la yow mi ya jublu ay wax nga ne seigne touba dañ leen sosuma tariixa lolu gën man ma ngeek fukki laaj ak juroom yi ko touba bi laaj ma ngeek it fukki tontu yi juroom yi serigne touba tontu ben laaj bobu ab tontam la la ci jukkel ngir nga xamne yow gessu wo kon tontu ba
da ca bokk yoon wiiri tariixa murid ci lan nga ko sas sin tuba loolu lañ ko laaj bi mu tontu it li mu tontu lu leer la ndax dani ko wa amma su'aluka salaat bi al jawaabu tontu bi al jawaabu fi man ta'assa'at tariqatan muridina li nga ma laaj ci lan lanu sose yoonu murid wi tubaab bi laaju ko yoonu julit ñi de tubaab bi dani ko ci lan nga sose yoonu murid yi déggoo siñ tubaab tontu bi al jawaab fi man ta'assa'at tariqatan muridina tontu bi ma lay tontu ci li nga ma laaj ni ma ci lan lanu sose yoonu murid bi maa ngi lay tontu ne assa tariqata jum nga kon sose nanoo yoon bi siñ bi wax ko sosumoo yoon dafa dëggal ni yoon wi kay lu wér la lu sosu la waaye nag ci la leerale lan mooy yoon bi waaye wax ko sosumoo yoon nga ne dafa wax ni sosumoo yoon déedéet al jawaabu fi man ta assa at tariqata muridina mooy laajum tubaab bi siñ tubaab bi mu toon dane ko assa tariqata yoon waa ngi sosu kon wane na ni yoon wi am na te sosu na kon li ciy topp mooy wane nu yoon wi yoon waa ngi sosu al imaanu bi tawhidi wal islaamu bil fiqhi wa tasawufi bil ihsaani wala wal ihsaani bi tasawufi sëñ bi nu tontu leeral dane ko yoon waa ngi sosu ci ngëm yàlla gu wér gu tegu ci tawhid ak lislaam ju wér ju tegu ci fiq ak lihsaan gu wér gu tegu tasawuf ne ko ci lii la yoon gi sosoo kon sëñ tubaab weddi wur ne sos nan yoon weddi wur ne yoon gi sosu kon boo nee ca biir tontee sëñ tubaab war na ko ne sosumoo yoon loolu amul ndax tontu li lii la sëñ tubaab tontu ci biir tontu lii nag ci ngay xamee li nga ne yoonu murid ab xaaj la kon amul yow xaaj nga xamul xaaj ci diine da nga ko waroon a gëstu ba noppi ba xam luy xaaj ba noppi doo ko xàmmee lu doon xaaj ak lu ko doonul boo xamul luy xaaj nooy xamee lu doon xaaj ak lu ko doonul bu alxuraan naa inna la sina faraxo diinahum wa kaanu siyaxan gëstul luy loolu xaaj nga xamul bu alxuraan di wax loolu ba naan kullu nismin bi maa ladayhim farihoona fasalun fi xamante yaxlusoona da ngaa war a gëstu xaaj ci diine Serigne Touba jàngale na ko ci tasawuru siqaar jàngale na ko ci tasawuru subaan ak yeneen i téere ya mel ni ñoom dani xaaji diine yi ñett la al imaanu wal islaamu wal insaanu aqsaamu diinu rabbina al imaanu wa baxdahu l islaamu wal insaanu xala jàngoon lu xaaji diine yi sunu borom yi da ñett yi dong la xaaj bi njëkk bi iman la tudd xaajim ñaareel bi lislaam la tudd xaajim ñetteel bi insaan la tudd daal ne ñett yi nag day ànd ma sëkk sa diine doo ko mat ku ni iman dong nga yor te doo ca boole lislaam da ngaa xaaj diine ndax iman du wér te lislaam ñëwul ku boole iman ak lislaam cëpp te doo ca boole linsaan da ngaa xaaj sa diine ndax iman ak lislaam du dikk ànd ak mat mukk te insaan bokku ci ñett yooyu ñuy xaaj diine ku boole ñett yooyu amutoo xaaj diine ju ma sëkk nga am Serigne Touba kay li mu tontu leer na sosee nan yoon wi ci ñett yooyu kon yoon wi kay diine ju mat sëkk la waaye yoon du am xaaj lislaam ju mat sëkk la waaye du am xaaj kon lislaam ju mat sëkk ngi ci ak loo xam loolu nag day damay gis ba xam doo ko wax moo tax tamit maa ngi soññ bu baax nit ñi nañu gëstu ci mbirum Serigne Touba waaye ñàkk gëstu ci mbirum Serigne Touba ñàkk cee xam dara bu nit jugee di waxit nga sa pas-pas la ndax bëgg nga ko da ngay mer di yuuxu di xeex di doraxte di wax ay wax yi ñàkk tegi nit sa loolu it baax na ndax ku laa sa pas-pas nga yëngu waaye fexe gëstu ci mbirum Serigne Touba ba ko wax ku nekk bañ a mën a yëngal sa pas-pas nga mën a xam ne la muy wax du wax yu am solo man ko tonte lu ca baax la danuy gëstu mbirum Serigne kon loolu nga wax ci mbirum tariixa rek yooyu loolu moom ko ngir baatu tariixa jógewut ci noonu baatu murid yi jógewut ci noonu ki làmminu Serigne Touba it la jóge te ñàkk xam moo tax nga wax kon ma ñëw ci baneen ndax Serigne Touba lenn mooy li ci ne suñu borom da koo joxoon ndigal boole ko ay nit sant ko lan def ci moom mu def ko ci ñooña loolu Serigne Touba def na ko ci ñi nga xam ne suñu borom ñoom la ko boole loon mbir yàlla dinañuy domm ci deleet soo waxee toppale kat yi naan doomu gende gende la gende defut dara ngir doom gende soo xëy ñaan doomu jaan jaan la jaan defut dara ngir doon jaan. yow xamoo Serigne Touba Serigne Touba li ci moom xajul ci kenn képp ku ni Serigne Touba la ca moom ñu ànd ak moom def na ko ca ñoom waxin ngay mën a wax baa nga wax njubte da nga naan ña toppoon Serigne Touba defar na leen ban gën kudul ñoom waaye seenu nu la ci Serigne Touba Serigne Touba la ca moom ëpp na kudul moom xajul ci kenn.
lool da ko bind wax ko dani kenn du doon li ma doon kenn du am li ma am kenn du xam li ma xam kenn du sañ li ma sañ kenn du doon li ma doon sukkuli la yura abadan lu nuroog man lu dend ak man du am faw du ngeen ko gis faw kon amul kenn koo xam ne li si tubaa li ci si tubaa xaj na ci yow amul ak lum la defar loo tedd tedd bëgg ñëpp ku la waxoon ni la doonal Serigne Touba yaay jëkk bañ ndax da ngay xam ne mënoo su kuli laa yura abadan kenn du am li Serigne Touba am inna yakhadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini kenn mësu koo am te kenn du ko am faw akhfayta li ma la yakunu li ahad ya batinan laysa lahu kufuwan ahad loolu lu leer la Serigne Touba kenn du xam li mu xam xalamanillah tahni man hajas xamuko siwaabu waliyan wahdu najas yàlla xamal na ma xam-xam bopp ku dul yàlla lottu nga ci xam ko ëpp na ku dul yàlla ku dul yàlla rek mënoo xam lu toll noonu yàlla rek ka ko mën a xam kon kenn du xam li Serigne Touba xam déedéet kenn it du man li Serigne Touba man yàlla dani Serigne Touba dani yàlla man man yi mu man nga xam ne ku dul moom mënu ko man man boobu na ma man doo te mooy ki man te tëligu dara kooko yàlla wa ma kaana allahu li yuh ji sa xoo min cheyin fi samawaati wala fi l ardi innahu kaana aliman qadiran yàlla moo ni man yàlla seen borom dara tëwuma dara lottaluma ci diggante juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf maay ki xam lépp te man lépp ku dul man yàlla nag miloo noonu Serigne Touba daa di ne mele woo nga xam ne yàlla la ñeel yàlla may na ma ko man Serigne Touba ni ma ko mele ni laa ko mele ak këram tëni ikra maman laa yuf gisu xan mum kinin maa waxi day xajasu Serigne Touba da ku nuy xam kon la Serigne Touba amul kum def ci moom late moom late moom xajul ci kenn ku ne kay def na la nu kenn minu ku dul kum ko def loolu ngay wax ñaareel ba ñii nga defee ni doon na Serigne Touba mooy tax seen déedéet njabootu Serigne Touba ngi néewul ne la ñoo doon na Serigne Touba déedéet déggoo ko mosoo dégg benn njabootu Serigne Touba ku ne la maa doon na Serigne Touba ku faatu la nuy doon Serigne Touba jugu fi faatu wu tëdd fi jug faw te ñoom ñoo ko gën a xam kon waxut jéemuñu koo doon dégg nga si Moustapha Sadio ci waxtaan mu yàgg bi nee na ñun jàpp wuñu Serigne Touba dañ nuy xoole Serigne Touba daal ne doonu ko nekkuñu ko te bëgguñu koo doon ndax mënuñu ko nekk daal ne portale sax xoole ko borooma tax bu demee ba nëratut ak borom dañ koy xotti sànni ñoom ñoom ci seen dimbi boobu seen i kàddu dañ lay wan ni doonu wuñ Serigne bi doonuñu ko dañ ne ngi xoole Serigne Touba war a ma jiñ leen jox nag boo xamoon l'islam doo jéem a dugal ci xolu taalibe yi lu ko jéem a dindi ndax mënta ne ndax la tax yow da ngaa xamul l'islam mooy nee nga njabootu Serigne Touba gi dañ naan ñu dareet képp kaaj Serigne Touba njabootu Serigne Touba nga loolu képp kaaj Serigne Touba rek ci njabootu Serigne Touba nga machine bi ni muy ñaanale bii di xiyaal yi bii laa bukkaa yi ñaanal ñu bokk moom dareet noonu la waxee bii di jan yi xamante xam na ko biyaa wala yaa masalati ya rabbiya waaye ci biir njaboot gi day am ñu tudd ñan dareet ndax loolu da ngaa jàngut hadis xanaat da ngaa jàngut l'islam lu tax ngay wax salaatu xala nabi daal ne waxala alihi tekke wa sahbihi njabatu yonente bi mooy ñi ko gëm ñëpp ñi ko gëm ñooy tudd ay julit ñooy la yàlla tudde njabatu yonente bi keroog ci ësël ba mu koy tànn dana ko dugal tànn saw ñooñ yonente bi bi mu tànn ñi doon ay julit la tànn alquran moom lay wax naan afa man saraha allahu sadrahu lilislami fa huwa ala nurin min rabbi ak yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur googu muy leeral mooy julit ñi ñooy njabatu yonente bi lu tax nag ñuy wax waxala alihi wa sahbihi yàlla na xéwle mu ci nekk ci ay ñoñam mooy ñi bokk ak moom dareet ak i sahaba te moo ne ñi bokk ak moom dareet ci sahaba mi lañ bokk kon daa am ñoo xam ni yàlla leen tawfiixale ñu war dareet ci Serigne bi bon dit ci mbirum baatin Serigne Touba moom wax na Serigne Fallo si mbir Moustapha si ma roqiidi bu sa ne duma bàyyi kenn duma maji kenn duma nijaayi kenn li fi nekk ak taalibe rek ko fi jëlee Serigne Fallo jaay njuree la jënde ko ak taalibe si mbir Moustapha def noonu waaye teewul lii mbirum sahir la dañuy ne tudd Serigne Touba war ma jooge nag barke la buy sax faw te yow mënu koo dindi barakati barakatun laa tan xarim taw si xati kamada di laa yen xarim sama barke man Serigne Touba barke buy sax faw la lu ma xasa defi dara dudu ko dindi loola day sax faw kon yow tudd nga ci dindi ko waxala alii wa sahbihi lu tax ñu koy wax Serigne Touba moo la gën a xam ni njabootu yonente bi mooy julit ñi mooy xeet wi
bañ na ko ba mu jot bu koy doon ci loolu wax ngeen ci ci koy doon waale njabootam mu ngi doon julit ñi la da koy doon ci yoonte bi lutax señ tabay di wax sayyidina muhammadin wal ali do ko wax wasabi fil hali wal ma'ad kon wal ali ko xam koy wax do ko wax wasabi lu gëna jëgë gëna yey loolu tawfiix lu gëlen yalla defal doxut señ tabay massa jital deret ci ak talibi ndax ak njabootu bopum la wax ni ak li fi nek ak talibi ko fi jëri ñoñu jëbul kon lolu mo massa am ñom ñom te ñom ñoko netali seen bop nak lolu bu ko seen fallu netali wuton ñu bari ci ñun ba ñi ci ëpp ba ñepp kenn duko xam na fekk wuñu ko seen fallu mi nga xam ni mom la ko seen tuba wax mo nako netali ko kay bu fekkon ni doonu talibé doon dara ci seen tuba da ko ko gënal kon du netali lolu secret la bu mi neub wa li tam mu netali ko seen tuba rek leen ñom seen ablat fi la tok ni khalifa ji dumay woy neexuma temtemi wul ci man dani khalifa man nay loné man nay koné serigne touba bugguma di khalifa am na imam la bëgg do naib nak moy ku wutu imam bu taxawé la imam don wax lay wax bu seggé la imam don wax lay wax dani suma ko mën ta don na don jaamu yalla bu nangul ak ñaamam di talib serigne touba bu nangul ak talib bu sey ci mom ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam sey ci mom loolu seen am la wax do mi serigne touba seen fallu fi la wax ni ouma bay bugguma dom bugguma di cheikh bugguma dom ndax ouma bay talib rek la bëgg di do mi seigne touba la kon yow ya xamu ñoo ñoo lu gëna xam ñoom waxul na la ñoo doon seigne touba dedet seigne touba momi mo lu gëna xam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeen nga xamne warma ji ñu jox mbacke yi mënu ko dindi wax nga dëgg doomi wadi du wadi loolu lu wër la nekkul ne kuy doomi wadi rek wadi yu nga dedet nekkul ne kuy doomi mu jaddit nga d'accord